الحمد لله رب العالمين. صل اللهم وسلم على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. as ñu ngi lay nuyu beneen yoon di la ziyaara bu baax di nuyu mboolem koo xam ne rek jot na ci sunuy kàddu di sàkkuk njéggal akuk dogum ngant te di leen jéggal di leen baal àq di leen baalu àq tey ñaan sun borom boole ñu baal. tontu bi jëm ci ñaareelu laaj bi nga xam ne laajoon nga ñu ko mu jëm ci wàllu zikr, jotaay yi nit ñiy toog di ko zikar. mu mel ni ñu ko gën a xamee rek mooy lu mel ni ñiy yor kurs wala ñàkk koo yor waaye daal baril zikar lool te ñenn ñi di diingat zikar bu bari bi, bëgg a wane rek ne boo jullee ba noppi doy na zikar. mu mel ni ay daayira amul solo wala yor kurus amul solo. yendu ci zikar yendu di zikar mbaa fanaani di zikar amul solo. maanaam mel na ni loolu la laaj bi wundu. ñu fas yéene ci tontu nag indi ci ay tegtal ci alquran ci xadis sunu kéem kàttan sunu kéem xam-xam. mënees na fee wax lan mooy zikar, mënees naa wax fi ñu ko sunu borom sante, mënees naa wax li tax mu sant ñu ko, ay njëriñam. booba sax xam naa ne du fi xaj, buñ ciy laal as lëf rek lañ ciy laal, waaye moom njëriñam moom beneen waxtaan la. mënees na cee waxit jotaay yi nga xam ni dees na fa sikaree wala waxtu yu nuy sikar, ndax daa mel ni ñi nga xam ne dañuy gis nit ñiy toog di sikar wala di def ay daayira wala ginnaaw yenn xeetu jaamu yàlla yi ñu toog di sikar yori kurus naan dañuy wërd di def ay laazim, ñooñu lañ ci weddi di leen ci dingat. loolee nag ndax am na ak sësluwaay luñ ci wax it dañu am luñ ci bàyyi, ndax kenn mënta wax lépp, kenn mënta andi lépp. waaye day baax kiy weddi wala kiy wut lay mu am lu mu téyegum ba gisaat lu sempi loola, su boobaa du ñàkkit mu indi leneen. fa lillahi alhamdu wa shukr. ñu xam ni zikar mooy a zikr baat la ci baatu arab yi buy tekki tudd mooy wax, di tekki tudd yàlla, muy zikrullahi tudd yàlla. mën a tekki it ginnaaw tudd yàlla zikr dafay am lu mel ni ñaari xaaj. dafay am xaaj boo xam ne dafay nekk tazakkur, mooy fàttaliku yàlla, nga xam dafay xeetoog istihzaar. fàttaliku yàlla boobu day mooy indi li ñu yàlla sant muy ay lawraat di ay xeetu jaamu yàlla yoo xam ne suñu borom dañu koy sant di ko def ci ay waxtu ak i bés ak i jamono, lu mel ni jàng alquran, lu mel ni toog di def tafakkur mooy di xalam jëm ci aljanna ak safara ak kat nag suñu borom ak mbaaxam ak yërmandeem ak it mbugalam.
naka noonu lu mel ni koor daf ciy dugg, lu mel ni aj daf ciy dugg, tazakkur la, ay barab yu ñuy fàttale ko yàlla la, waaye ay barab yu ñuy tuddee yàlla la nga xam ne xeet yooyu yëpp mënees na koo dugal ci biir tazakkur nga xam ni foofa dafay féeteeg istixzaar mooy fàttaliku yàlla ngir mën koo màggal ngir yéemoo ci màggam ak màggaayu ay jëfam. loolu mënees na koo tudd ne benn xaaj la ci zikar. mu am zikr boo xam ne taqarub la, léeg-léeg sax taqarub la la ñu wax, waaye taqarub it mooy jege-jegelu yàlla ci zikr boo xam ne mënees naa wax ne mujarrad nga xam dafa jëm ci tudd turi yàlla yi nag yi nga xam ni ay tur kese la doonte du jëf, waaye ay tur la lu jëm ci ay turam yoo xam ne alquran am na lum ci wax falillahi al asmaul husna fad'u biha, yàlla moom tur yu rafet yi dee leen ko ci wooye. waxaat ne qul ud'u rahman qul ud'u allaha aw ud'u rahman ayyan ma tad'u falahu al asmaul husna. tudd leen arrahman, wax leen arrahman yaa rahman, waaye woo leen yàlla mi borom yërmande bi, ndax woo ko ci kaw yërmande lay tegu, mu wëy si la ci kaw yërmande lay tegu, kon woo leen yàlla mi borom yërmande yi. daal di wax ne bu ngeen ko mën a woo ci ay turam fa lahul asmaul husna, tur yu rafet yëpp moo ko moom. kon tur yooyu ñu di ko ca wooyee ngir jege-jegelu ko, ngir wommatu jëm ci moom. kon loola it day firi ak zikr. baatu zikr it lu yaatu la, ndax ak zikr alquran ci boppam zikr la, te alquran ci boppam dafa am ay tur. bokk na ci turam yi siiw mooy alquran, bokk na ci turam yi siiw mooy alfurqaan, bokk na ci turam yi siiw mooy alkitaab. ci ay turam la ak yeneen. alkitaab mooy téere bi, boo nee mushaf mooy kaamil bi ba tey. boo nee qur'an mooy alqur'an, waaye wax naa ne baatu alqur'an injiil alqur'an la, muy téere yonent yàlla Isa, muy bible. tawraat alqur'an la, zabuur alqur'an la, téere yonent yëpp ay alqur'an lañ. foofa nag lu ñuy tuddee alqur'an, alqur'an mooy bépp téere rek boo xam ne jóge na ci yàlla wàcc ci ay yonentaam. waaye buñ toppaatoon baat bi mën naa gën a yaatu, alqur'an day tekki lépp loo xam ne rek nit mënees na koo yër di ko jàng, ndax qur'anu day tekki lecture. waaye nag buñ ko waxee ci wàllu diina, wax ko ci wàllu sharia, alqur'an bi wàcc ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wax, moom la ñuy wax, te benn melu ni moom, te mboolem luy dëgg ak mbaax ak luy jëriñ doomu aadama tënku na ci biiram. ba aaya ba wax ne maa farana fi kitaabi min shay'in, alquran ji de bàyyiwuñ ci dara. alquran ji rek a tax ñuy wax, mooy bi wàcc ci seydina muhammad. li ko wutaleeg furqaan nag nga xam ni alhamdulillahi allazi nazala aw anzala ala abdihil kitaaba, déedéet du boobu, du aay boobu lay seet. am na aay bu mu indi ne wàccee na ala abdihil furqaana li yakuna lil aalamina nazir. foofu furqaan sant yàlla mi nga xam ne moo wàccee ci jaamam alqur'an, mu tudd alfurqaan ngir jaam yi mën cee waaroo, mbindeef yi mën cee waaroo. furqaan, alqur'an furqaan la. lan mooy furqaan? mooy lépp luy tàqale dëgg ak neen, te loolu moo tax a jóg alqur'an.
tàqale dëgg ak neen nekk leetaru suñu borom muy risaala bu nu suñu borom yónnee ngir ñu jaajoo ci ngir wax ñu ci lim bëgg ak lim bañ ak yoon bi ñu rëddal ak lim ñu waajal ci àjjana ak ci safara ak di ñu nettali li wees woon te fekkee wuñu ko ngir ñu mën caa jaajoo kon a zikr bu ñu ko waxee alquran zikr la alquran zikrullaahi la alquran mooy ba tey afdalu zikri ngën ji zikar kitaabullahi Sëñ Tuubaa wax na ko ma tadabburin mooy téere suñu borom bi te muy alquran a zikrit mënees naa wax ne nee naa mooy tudd yàlla ci lañ koy tënk waaye it mooy fàttaliku yàlla waaroo ci kéemaani suñu borom a zikrit dinay firi bépp jëf joo xam ne nit a nga koy jëf ci jëf ju baax moo xam mu ci jege-jege la boromam muy yiw moo xam lu muy moytoo waaye alquran jëf ju baax ju ne zikar la foofee li ñu koy xamal mooy bu nu demee ci alquran danañ fa fekk ci suuratu Huud fi muy wax naan inna alxasanaat yuzhibna sayiaat zalika zikra li zakirin nee na inna alxasanaat naka yu rafet yi muy jëf yu rafet yi nee na yuzhibna sayiaat dafay fomp a sayiaat jëf yu ñaaw yi te nee na sax zalika zikra li zakirin nee na lile jëf yu baax yi ñëw di fomp jëf yu bon yi nee na jëf yu baax yooyu nee na zikar la ca sikarkat ya boo demee day nekk zikar moo tax ma ne kon lépp lu nit di jëf muy lu baax zikar la moo tax baatu zikar lu yaatu la ndax it sax luy dëggal loolu mooy buñ nee tudd yàlla lu baax la zikar la te xam nañ ne zikar wax la kàddu la waaye xam nañ ne it kàddu boo ko waxee te jëfoo ko bariwul solo te jëf ji moo ëpp doole kon bu kàddu gi nekkee zikar kon jëf ji moo ko gën a doon zikar ndax dafay dem ci li anglais yi naan actions speak better than words wax baax na waaye wax li muy mën a wax jëf moo ko dàq wax jëf moo dàq wax ci boppam jëfa ko dàq wax moo tax tur yàlla bu ko nit ki téyee di ko zikar lu mel ni latif léeg-léeg mënees na caa yàgg am ca junney at du ca jëlee dara lu tax du ca jëlee dara daa fekk na loola muy zikar nekkul ci moom loolee muy zikar jëfeewu ko day ñaan suñ borom may ko ak ñewent may ko ak yërmande may ko ak sakina waaye ñewent boobu jàmm jooju sakina boobu yërmande boobu moom mayeewu ko lim ca am suñ borom séddu ko moom jaam yi amuñ ca coow la nit ñi amee ci moom fitna la ñuy amee ci moom buy wax ñu fàtte seen nopp mbaa ñu jóg dem jotaay bum ñëw ñu jóge fa kenn bëgg koo déglu kenn bëggut a toog ak moom kon moom mu ngi ñaan yàlla loo xam ne moom joxewu ko moo tax mën nay ñaan loo xam ne du ko am te ñu baree bari li leen xañ lijaaba yàlla wuy si leen dara defu ko lu dul loola mooy la ñuy wax duñ ko jëfee la ñuy wax safaan ba la ñuy def te moo tax ñuy woo suñu borom di leen wuy si kon loolu mënees na koo tënk ci junj ak misaal lan mooy azikr mu mel ni rek buñ tàmbali woon fii rek wax ne zikar mooy tudd yàlla zikar mooy wax lu baax zikar mooy def lu baax wax lu baax ak def lu baax amul limite dans le temps et dans l'espace amul luñ ci wax naan lii quantité suffisante la ci
nit ki daf koy wax ba faatu def ko ba faatu te dundam gi yëpp wax lu baax ak def lu baax rek la war a doon kon liñ sant nit ki mu def ko bu ko defee zikar la jaamu yàlla yi ñu ko sant mu def ko bu ko defee jaamu na yàlla waaye jaamu yàlla yi nga xam ne dañ leen tënk ci ay waxtoo ki ay place ak i barab yu mel ni jaamu yàlla yi ñu xam yëpp bu ko nit ki defee ba noppi dafa war a continuer di defaat yeneen yu baax yooya ay naafila lay doon te naafila yooyu ñooy dëgëral farata yi ñu ko santoon ndax farata yi ak àpp rek la ab diir rek la te bu jeexee du caa gën ne def lu baax daa jeex kon xanaa nit ki day nekk ci lu bon te loolu xel mënu koo nangu kon lu baax la muy nekk yépp mooy lam siñante woon ak borom bi ci farata yi farata bu jeexee daal naafila moo ci war a tege ndax day dooleel farata daf koy dëgëral kon kenn wareesul bañ kon nit kuy toog di tudd yàlla ginnaaw julli wala laataa julli wala ay nit dajale di tudd yàlla bu fekkoon yem nañ foofu waaye nag ñu continuer mu gën a leer zikara ngoog zikar boobu nag suñ borom moo ko sant ay jaamam ak zikar nu mu mën a demee ci wax ak ci jëf ci xol bi ci xel bi wala ci làmmiñ bi wala ci cër yi suñ borom moo nu ko sant mu nekk loo xam ne dañ ko tuddee farata nekk ak jaamu guna suñ borom sant wala mu nekk loo xam ne ñoo ko sas suñu bopp suñ borom moo nu ko sant même bu doon buñ ko tënkul ci ay waxtu ndax kat suñ borom moonu wax ne wa aqimi salaata li zikriya taxawalal julli li zikriya ngir nga fàttaliku ma ngir nga tudd ma day jàll ngir nga fàttaliku ma dafay jàll ndax zikar fàttaliku yàlla la te boo xoolee lépp lu ñu suñ borom sant pour ñu fàttaliku ko la moo tax alquran tuddaat gi mu tuddaat zikar sànq suñ delluwaatee ci ginnaaw alquran mooy bi ñuy fàttalikoo yàlla dañ ciy fàttalikoo yàlla liy xew suñ borom bind ko sàkk ko fi mu nekk ci sunu kanam ci lépp li baax ak li bon liñ xam ak liñ xamul lépp rek suñ borom daf ko def muy moyen boo xam ne dees ko ciy fàttalikoo pour xam ne yàlla am na ku gis asamaan gis ne kenn mosu caa àgg gis bidiw yi ci ne gis xiin gi gis taw bi gis dënn bi gis nit ñiy faatu gis feebar yi gis ñiy dund ak a dee lépp ay zikkar la maanaam ay moyen la yoo xam ne nit ki daf koy fàttalikoo boromam mu ñëw nag ba sepp ci ay jaamu yàlla ndax nit ñi amul sikk ne bu leen yàlla waxutoon ne leen jaamu leen ma duñ ko jaamu yàlla daf ñoo wax jaamu leen ma moo tax ñu jaamu ko bu ñu waxutoon jaamu leen ma duñ ko jaamu kon ñu ngi ci leneen ci biir nag bi mu ko waxee ba noppit xam na ne nit ñi duñ xam niñ koy jaamoo duñ xam jaamu gi fu mu gënee ak nu mu gënee duñ ko xam mu jàngal ñu nu mu gënee ak fu mu gënee ak ci lu mu gënee mu daldi dagg bu dee ci waxtu yi mu mel ni dafa dagg ay waxtu bu dee ci tukki yi mu wut ci tukki boo xam ne day gën ci tukki yi lu mel ni aj wala umra te nit mënu koo ñàkk bañ a def bu dee ay jëf yi baax lool bu dee ci waxtu yi mu dagg ci ndax nit da koy fàtte ndax da ngay xëy yeewu sangu ndékki dem liggéey balaa ngaa wàcc midi te liggéey boobu ngay ne da nga ciy dem ba jeex ci tàkk ba fàtte ne yàlla existe na fàtte yàlla mi la may kàttan ak xel mi nga toogee di liggéey moo tax boo xëyee suba comme nelaw nga ba yeewu te boo xippee sa bët am na ci ñoo xam ne bu ñu xippee seen bët nelaw ba xippi seen bët wàccaguñ lal bi de seen xel du dem ci ñu wax alhamdulilah seen xel du ci dem
te bu nit xippee bëtam ci ay nelaw li mu war a njëkk a def mooy war ko njëkk a wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin mu ne saa wax alhamdulillahi allazi ahyaana bahdama amatana ahyaana wala alhamdulillahi allazi ahyaana bahdama amatana wa ilayhi nushur wala mu wax alhamdulillahi allazi radda alayya ruuxi wa aafaani fi jasadi bu mu ci wax baax na bu mënul lépp mu ne alhamdulillah ngir yàlla may gim ko may mu nelaw ci jàmm ba mën a yeewu ndax mënoon na faa jaar dootul delsi su ko defee nag kon mel na ni foofa bu fa nit ki jógee ci lay dem liggéey nekk ci kurti yi bu ko yàlla waxutoon jullil ma ñaari raakaat du ko def kon julli gi muy naw foofa ba yaakaar ne lu ne la buñ ko waxutoon du ko def kon des naa xam cërug yàlla ndax yàlla da nga ko waroon jaamu te sant la ko beneen biit loolu muy naw daa fekk ne mooy li mënta ñàkk nag defe naa kenn du ca ndamu li mënta ñàkk kenn du ca ndamu moo tax wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil a'la bëri na ko yaakaar ne day tàllal loxoom ne yàlla fay ma yàlla fay ko te fekk na yàlla yoralu ko fay ndax bu ko neexoon mun a yoralu ma kenn fay ndax daf ñoo lebal ñu war a jëf te génn guñ ci jëf ju noppee guñ ci banaan ko fay ñu ndax moom lim ñu lebal fayaguñ ko comme lim ñu lebal fayaguñ ko kon ñun waruñ koo tàllal loxo naan ko fay ñu te nit ku am xel ku yeewu ku xam yàlla te xam sa bopp war nga xam ni yàlla waroo taxaw naan ko fay ma ku am xel war na koo rus su ko defee nag suñu borom daal di dagg nag ay lawraat yoo xam ne daf na koy sas lii di ay farata nga xam ne mëneesul ñàkk bu ñàkkee ñu duma la boo ko defee ñu fay la lii di ay nawaafil nga xam ne bu la neexee def bu la neexee bàyyi waaye boo ko defee ñu dolli la tiyaaba ba pare la yàqu ci say farata ñu jubbantee ko ca boo ko deful it kenn du la bindal bàkkaar loolee nag julli ci la bokk léegi nag mu mel ni bu ñu xoolee yow journée bi da ngay fàtte yàlla bu fekkee nag wax na ne la fàttaliku ma nga fàttaliku ci suba gi nga dem ba 13h30 diggante bi yaa ngi ci ay kurti yoo xam ne fàtte nga sa borom mu ëlbatikuwaat ne la fàttaliku ma xamal ne yàlla am na te kàttan gi ngay demee maa la ko jox taxawal tuuti sax nga sant ma même bu dee 5 minutes la mu ne la kon defal tisbaar nga defaat tisbaar dem nelaw naan ataaya añ sa añ bu neex buñ sàgganee tuuti nga ni maa ngay football ji maa ngay dem stade mu ne la taxawal tuuti xanaa diggante bii temps bi nga ci am danga ma ci santaat kon wa aqimi salaata li zikri kon jullil ndax nga fàttaliku ma waaye jullil ndax nga tudd ma ndax wax naa ne zikar day fàttaliku yàlla ak tudd yàlla kon zikar a ngoog sun borom moo na ko sant mu bokkaat ci liy wane ne sun borom moonu sant zikar am ne fu muy wax ci aaya alquran bani wa diyaan wa zikran lil muttaqin maanaam foofa bari na lu muy wax banaan di fàttali nit ba ni lii leer la wa zikran ak fàttali la fi alquran day nekk fàttali maanaam daf lay nettali histoire bu la nettali histoire nag ne la lii nag ak fàttali la lil muttaqin wala lil muminin wa kaza wa kaza kon loola mat naa bàyyi xel ak feneen bu ñu demee ci histoire Hanzala ak Seydina Aboubacar boo ca jógee it da nga gis ne suñu borom waxaat nañu ne fazkuruni askurkum nee na tudd leen ma uskurkum ma tudd leen mënees na ko koo tuddee wala nga ne fazkuruni fàttaliku leen ma uskurkum ma fàttaliku leen kon ku dul tudd yàlla yàlla du la tudd te yàlla tudd la neex na xam nga ñëpp ne fi yàlla di la tudd
mu mel ni ab président de la république fu muy waxee tudd la kooku am na cër de te liy tax yàlla fu mu waxee tudd jaamam te ni ñuy xamee ne yàllaa ngi tudd jaamam mooy jamono daf lay tudd loolu màndarga bi gën a fés la yàlla jaam yëpp mënees nañ lay tudd di la tudd comme Cheikh Amadou Bamba ni na koy tuddee Alaaji Maalik ni na koy tuddee ñëpp di ko tudd parce que daa tudd yàlla ba yàlla di ko tudd wala nga ni fàttaleku leen ma fàttaleku leen ku fàttalekul yàlla nu mu lay fàttale ko fàtte nga yàlla mu fàttelu say mbir du fàtte waaye day fàttelu say mbir ndax dalaa defal te santoo ko ku ñuy defal te du sant teg ca sax muy xarab kooko daanaka jaratul dara kooku jaratul dara moo tax day fàttelu say mbir ngir yaa ko fàtte kon moo tax mu ne fàttaleku leen ma fàttaleku leen tudd leen ma mu tudd leen wala woo leen ma mu wuy si leen kon suñ borom moo ñu sant ñuy def ay zikar ku zikar zikaral ku zikarul zikaral mu waxaat ñu ne yaa ayyuha alladina amanu uskuru llaha zikran kasiran wa sabbixuuhu bukratan wa asila daa wax ne yéen ñi nga xam ne yéenay wax ne gëm ngeen mu ni uskurullaha zikran kasiran tudd leen yàlla tudd gu bare bare suñ borom santaat na nu zikar fi mu ko santaane yëpp kenn mënu koo wax waaye fii daf ñu ci waxaale ne gis nga zikran kasiran yàlla bu ne lu bari gi yàlla nu mu toll lu bari gi yàlla ndax am na limite déedéet amul fenn kenn du indi benn lay boo xam ne day wax ne zikar moom def ci lii jeex na wala bul wees lii kon loolu yàlla taxatul tur yàlla yi ñuy jël sax di ko wutal lim di ko def ci ay lim sax man du yàlla la ñuy wut déedéet du yàlla la ñuy wut ci tur bi déedéet daa am loo soxla ci yàlla te loolu dafa bokk ci li ñuy jaawale maanaam ut yàlla ak ut ci yàlla jaam yi wutuñu yàlla waaye dañuy wut ci yàlla luñ am aarifuuna billaahi yi nag nga xam ne ñoo gën a kawe ci jaam yi ñooña wutuñ lu ñuy am ci yàlla waaye dañuy wut yàlla maanaam li ñuy def xaaruñ ca pay ragaluñ ca dawuñ ca safara wutuñ ca aljanna mais dañuy màggal yàlla ngir dañ koy màggal bu fekkoon ne buñ ko màggalee sax buñ noppee safara lañ jëm terewul dañ koy màggal loola mooy ñi nga xam ne li ñuy def jëm yàlla rek a tax wutuñ ci àjjana dawuñ ca safara jaamuñ yàlla ngir dañ bëgg a dugg aljanna jaamuñ yàlla ngir dañu ragal safara bàyyiwuñ mooy ngir dañu ragal safara waaye dañ koy def ngir dañuy màggal yàlla te màggal gi moo wundu ba tax na bu leen suñ borom waxoon ne lu ngeen ma jaamu bu ngeen faatoo ma alak leen terewu leen jaamu yàlla ñoo ñoo xam yàlla waxaat na ni wa zakirina allaha kasira wa zakirat aada allahu lahum maxfiratan wa ajran azima suñ borom kat wax na ne tuddkati yàlla yu góor yi ak tuddkati yàlla yu jigéen yi xam dañ koy tudd kasiiran amul limite amul waxtu amul temps nee na aadallahu lahum maafira yàlla moo leen xaroo njëggalam tuddkati yàlla yi dañuy ànd ak njëggalal yàlla wa ajran azima ak pay gu màgg te leen suñ borom dencal pay gu màgg yàlla nu mu toll kon dana ca ne ba ne ca loo xamut dana ca ne ba ne ca loo mënta wax dana ca ne ba ne ca loo xam ne sax boo ko gisee mbaa nga dégg ko doo ko gëm ndax màggu pay suñ borom loolu moo andi nit yàlla yi am yenn mbóot yeeg secret yi ngay dégg yépp ñu di ko wax wala seeni nit di ko wax gaa yi naan mënta ne loolu du dëgg
waaw payug yàlla gu màgg la rek te payug yàlla lañ xamut lu ne ngi ci payug yàlla xeetu teraanga bu xel mënta daj ngi ci te xadis ba waxoon na ko ca waa àjjana aadatu li ibadiya saalihin ma la aynu raat wala uznu samihat wala xataru fi qalbi bashar xoolal loolu mooy wane ne kon yàlla danay tibal nit teraanga di ko tibal nit teraanga ba am ci loo xam ne boo ko gisoon da nga naan du dëgg buñ la ko waxee nga ni ah du dëgg lii amut loolu la yàlla may wëllu yàlla yi ñuy dégg gaa yi di leen weddi wëllu yàlla yi ñuy wax seen may yi ngay dégg mën nañ dekki lu dee dañuy gis barzaq ah yooyu gaa yi di ko weddi ah wala mën nañ naaw ci jaww ji yu nu mel gaa yi naan noo mënta ne mën nañ fanaani kaaba gi léegi dellu siwaat mën nañ jël seen loxo léegi fii ñu toog ci Sénégal teg ko ca kaaba gi gaa yi naan déedéet mënta ne dañuy gis malaaka nga ni déedéet ay fen la ay kàcc la mais ci may yàlla yi la bokk wa ajran aziman ci la bokk moo tax fii la xam yàlla amee solo waaye buñ delloo ci aay bi ma waxoon sànq bam ne wa sabbixuuhu bukratan wa asila foofa dees fay fekk buñ delloo ginnaaw tuuti dees fay fekk ne maanaam tudd yàlla xam nga fii daf ne ngeen di sàbbal seen borom maanaam mënees naa ngeen di ko tudd bukratan wa asila suba yi ak ngoon yi tudd yàlla amul limite dans le temps et dans l'espace waaye daf ci am ñaari moment yu ëpp solo gën a rëy li tax mu tudd ko nag mooy li may faral di wax ne temps bi ak espace bi dafa am ay jamono yu muy ubbeeku ak yu muy tëju dafa am ay porte lumière am waxtu yu muy ubbeeku ak waxtu yu muy tëju abwaabu sama jàng nañ ko xanaa dañ xamul li mu doon am ay waxtu yu ñuul yoo xam ne def ci bu lu bon dafay favorable ak ci yenn milieu yi dafay am fii mu tànn mu wax bukratan wa asila waxtu yi du ñàkk dañ ko gën a leeral waxtu yi nga xam ni bëgg na ku ci zikar wala ku ci zikarul woon waxtu yi moom fexeel nga ci zikar mooy suba yi ak ngoon yi kon ki naan tudd yàlla ginnaaw tàkkusaan toog di yor kurus amul solo dafa déggut lii moo xaat ne am na fu muy wax naan waskur rabbaka fi nafsika tadaruan wa xufyatan wa duuna al jahri fi l qawli bil uduwi wal asal bil uduwi wal asal fee daf na leen bukratan wa asila fii mu ne la bil uduwi wal asal bu ngeen xëyee ak bu ngeen gontee waxtu xëyeeg waxtu ngont yi tudd leen yàlla tuddal yàlla ci sa biir ci sa xel mi ci sa xol bi dee ci teewlu sa borom di ko tudd xoolal waskur rabbaka teewlul yàlla ci sa biir fàttalekul yàlla tuddal yàlla ci sa biir mooy sa xol bi ak sa xel bi tadruhan wa xafiya kon fi ko suñu borom wax booy topp lépp danga naan du jeex moo tax sëñ Tuubaa rek a dégg daam ñu mës a nekk ci këram ci taalibe yi di waxtaan bay tudd buur sàngam ak buur sàngam sëñ bi waaw loolu lu mu doon ñu ne ko ñii dañoo fi waxtaanee buur sàngam ak buur sàngam mu ne lii ngeen di wax de bu ngeen xamoon yàq gi mën a jur waaw ci toog di waxtaanee àddina rek ak buur yeeg yooyu daal ne yéen ndax xam ngeen la yàlla bi muy sàkk làmmiñ lana taxoon gaa yi ne ko bëgg nañ koo xam de mu ne ñeenti yëf rek a taxoon bi yàllay sàkk làmmiñ ñeenti yëf a tax yàlla sàkk làmmiñ benn bi mooy zikrullahi benn bi mooy salaatu ala nabi benn bi mooy digle lu baax benn bi mooy tere lu bon waaw zikrullahi salaatu ala nabi al amru bil maaruf ak wa nahyi anil munkar macha allah rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na lii tax tudd yàlla matta fooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sabaqal mufaridoon nee na mufaridoon yi raw nañ ñu ne ko manil mufaridoon
wala wamal mufarridoon waaye yaa rasulallah mufarridoon yooyu ngay wax ñan la ñan yooyu al mufarridoon ñooñu ñan la tur boobu nga utiliser mu ne ñooñu yonent bi daf ne ñooñu raw nañ jiitu nañ seeni maas waaw mais ñu ne ko ñooñu ñan lañ ñooy tuddee al mufarridoon mu ne azakirina allaha kasira wa zakiraat mooy tuddkat yi yàlla yi ca ñu góor ña ak ca ñu jigéen ña raw nañ ku dul ñoom kon njëriñu tudd yàlla wax naa ne njëriñu tudd yàlla waxtaanu boppam la xaju fi daa tombeek li ñu bëgg laal ci zikar rek rasulullah daal di waxaat ne masalu allazi yaskurullah wallazi la yaskurullah kamasalil xayi alal mayit nee na bu ñu doon misaal kii tudd yàlla ak ki tuddul yàlla nee na mu ngi mel ni ki dee ak ki dund ki dee ak ki dund bokkuñu ki dund lu mu mën ku koy yaakaarati kii dee lu mu mën ak ku koy yaakaarati ak luñ koy santati ak ban njëriñ la amati ci kaw suuf gas suul rek kii dund nag moo war a suul ki dee moo war a defar li yàqu moo war a nekk ci lu baax kon képp ku dul tudd yàlla yàgg ku dee yéen a yam ci bëtu suñ borom dina koy doxee sa soxla di lijjanti say problème waaye fekk na dee nga bu yàgg ab néew nga ñay toog di tudd yàlla ñu ne nekkuñu ci dara ñooñu ñooy dund ci bëtu suñ borom ñoo ñooy dund ak bëtu malaaka yi ni bidiw yi mel ci asamaan si bu guddi jotee am na bidiw yoo dul gis ndax dañ lëndëm am na yu sori ba deesu leen gis am na yoo xam ne seen leer bariwul ba dañuy mel ni lu naan xuy xamaj noonu bidiw yi leeri nag mel ci asamaan si par guddi tuddkat yi yàlla yi nii lañ mel ci kaw suuf waa asamaan buñ tollee ci kaw di leen xool yow ni ngay xoolee bidiw yi muy leer am yooyu gis ak yoo dul gis di leen ràññee tuddkat yàlla yi nii lañ mel ña nekk ca kaw asamaan yi noonu lañ leen di xàmmee ndax dañuy nekk ay lamp ci kaw suuf ci biir jaam yi ndax dafa am ay nit ñoo xam ne dañ lëndëm kuruus ba ñu nekk ci asamaan duñ leen seen noonu la ñu mën a misaalee duñ leen seen ndax amuñ leer am ñoo xam ne tuuti leer lañ am mais am ñoo xam ne dañ am leer ba loo sori sori ci asamaan dañ leen di seen ñu mel ni ay bidiw ci kaw suuf te loolee sax ku ne yaa ngi dégg ñooñ àddina ku fi doon dara te tekki ñu ngi lay tuddee star kii star la te xamuñ ne star mooy bidiw lu doy waar moo tax boo demee ca États-Unis nga xam ne mooy njolloxtaanu ñiy fo lépp luñ fay kiyee fala ne gis nga ñooñu la ñuy tuddee star ñi nga xam ne dañ sori ci àddina doon ca dara ba mën a liñ bëgg ci ay programme ñu mën koo jàllale ñooñu la ñuy tuddee ay star ñu nekk ay bidiw yoo xam ne nit ñi seetaan di leen seetaan ñoom rek la ñuy gis parce que ay étoile lañ ñoom ñooy tàkk nga di leen gis di ci repéré woo moo tax tuddee giñ leen ko tuddee du hasard tuddee giñ leen ko tuddee beneen affaire la taxuñoo jóg waaye li tax ñu tuddee leen star ay bidiw ñu ngoog ndax ni bidiw yi mel ci asamaan foo toll di gis leen di ci repéré woo di ci gindeekoo di ci taxaarloo ba pare di ci xamee foo jëm ñii ci kaw suuf di yàq ku la dàq yàq gën laa bon moom lañ tuddee star suñ borom waxaat ne wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen bëri tudd yàlla bañ wax ne da ngeen di gisal bañ wax ne da ngeen dee leen tudd yàlla bañ ne da ngeen di gisal waxaat ne dee leen tudd yàlla bañ naan ay dof ngeen doy na waar dee leen tudd yàlla bañ naan da ngeen di gisal mais dee leen tudd yàlla bañ ne ay dof ngeen ah mais ñooñu ñan la kon ñi naan nit du zikar du yor kurus après tàkkusaan du def lii du def laa ñiy wax loolu kon bokkuñ ci kon ñi yor kurus après tisbaar après tàkkusaan di daje ci daayira di tudd yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg ban naan dañuy tànqal nit ñi kon kay ñii ñoo nekk ci li yàlla wax ak yonent bi
mu wax ne anna jalisu man zakarani yàlla ko wax anna jalisu man zakarani man yàlla mu ne waaw mu ne maa ngi toog ak ki may tudd nee na maa ngi toog ak moom kon ki nga jàppee ne mooy dof bi day yàq tempsam yàlla nee na man kooku laa toogal ñi koy def yàlla nee na ñooñu laa toogal yàlla waxaat na ci hadisul qudsi nee na anna inda zanna abdi bi falyazun bi xayran maa ngi ci njortal jaam bi di ko xaar yàlla nee na man maa ngi ci njortu jaam bi li tax nit dafa war a njortu wu rafet bàyyi di njortu yu ñaaw nit loo njortu rek suñu borom a ngi taxaw di la xaar waaw loolu parce que maanaam dafa mel ni nit bu taxawoon sa kanam nga njort ne daa bon bëgg a gis ci moom lu bon da ngay gis yaa ko bëgg a xool nekkul ci moom waaye ci yow la ne parce que yaa ñaaw njort yàlla moom it noo njortee rek boo njortee li moom ci lu rafet ak lu baax ak yërmande mu dikkee la ko boo njortee ci moom ne yàlla moom nii ak naa mu dikkee la noonu yaa ko njortee yaa ko woo ci loolu parce que yaa wax ak moom ci pensée day wax pensée day xëcc pensée day dàq loolu boo demee ci tubaab bi moom la ñuy tuddee énergie nga ay onde positive onde négative buñ ko toppee mu jàddloo ñu feneen te àddina bi li ngay gis fii yépp énergie la tout ce qui paraît physique est énergie waaw su ko defee loolu nit ko bu ko contrôler à partir de moom ak à travers son environnement dana dem ba déplacer les objets di déplacer wu ci espace bi liy naaw mu wàccee ko li wàccee mu naawal ko su maîtriser loolu mooy li nga xam ni peut-être bouddhiste yi moom lañ def ak yooyu tey nit maanaam boo xëyee yeewu naqari deret tey ci misaal boo sàggane sa journée bi dafay naqari deret boo génnee sa kër mer boo sàggane journée boobu doo am lu la neex noonu rek la xaw a demee parce que onde yi ngay sànni la ak énergie yi waaw kon tudd yàlla am na solo tudd yàlla bokk na ci ay soloom benn waaye mës na ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaabu ne ko gis nga yaa rasulullah mu ne ko sharia dafa diis ci man sharia mu ne ko dafa diis ci man julli yeeg woor yeeg ma dafa diis yaa rasulullah daa diis de wax ma leneen loo xam ne mën nga ma koo dolli wala wax ma loo xam ne atashabasu bihi loo xam ne mënees naa cee sax maanaam lu gën a woyof rek lu gën a woyof gën a jàppandal gën a gaaw gën a wóor loolu la rek mu ne ko laa yasaanu lisaanaka radban min zikrillah rasulullah ne ko mu ne ko sawaay mu ne ko waaw mu ne ko kon sa làmmiñ bii bum dëñati radban min zikrillah di tooy ci tudd yàlla say làmmiñ bum dëñ ci tooy ci tudd yàlla kon tudd yàlla ni ko nit di bañee kon kay kon dañ cay dégg ne kon tudd yàlla saa su ne waxatuñ avant julli après julli avant koor après koor fuñ la fekk na ngay tudd yàlla rek sa làmmiñ bu mu dañati di wow ci tudd yàlla nay tooy saa su ne ci tudd yàlla kon jeex na rasulullah daa wax ne képp koo xam ne daa tayal ci dundal guddi gi ci ay jaamu yàlla nee na tayal nay ci alalam ba du ci joxe nee na ba pare ragal tàppet ba ñemewul jihaad nee na kooku nay baril tudd yàlla waaw kon tudd yàlla am na solo de gis nga li muy compenser waaw li muy compenser bokk na ci buñ ko doon topp du jeex waaye fi ñuy jàngee malaaka yooyu nga xam ni xam nga malaaka yi dañuy def tournée ci kaw suuf ay vigile lañ dafa am malaaka yoo xam ne ay vigile lañ dañuy wàcc fajar ba après tàkkusaan ñu yéeg yeneen malaaka ñooy wàcc pour surveiller ñiy jaamu yàlla ci kaw suuf ñooñu ñoo fi nekkaat ba fajar ñu yéegaat loolu xaddis daf cee ñëw ak la cay xew foofu génnelaat nañu waxtu zikar yi génnelaat nañu ko lu fa nit mën a bari ci ay tudd yàlla na ko def tudd yàlla nag bu ma ko waxee wax naa ne rek toog yor sa kurus ca la bokk waaye jàng alquran ca la bokk sàkku xam-xam ca la bokk
ak yenn yu baax ca ay naafila jóg di def ay naafila ay rakkaa yu bari ca la bokk loolu yëpp ca la bokk kon tudd yàlla ku ko bariwul boo yeboo baril ko kon matta foye ñuy wax naan yor kurus wala toog après timis wala après tàkkusaan toog di tudd yàlla wala di daayira ñàkk xam dara la rek ñàkk xam yàlla la ñàkk xam yërmandeem la ñàkk wut yàlla la dañuy mel ni ñuy wut yàlla te wutuñ yàlla loolu rek la de du leneen te jàpp na ñoo raw ñëpp xam nga dafa am xadis boobu wa majtamaha qawmun fi baytin min buyutin laahi xadis boobu dafa wax ne ay nit duñ dajee ci benn ci néegu yàlla yi nag buñ ko waxee mën naa nekk jàkka yi mën naa ñàkk nekk jàkka yi mooy fépp fu nit ñi dajee rek di tudd yàlla dajee fa ci turu lislaam war faa dundal lislaam di fa waxtaan lislaam ak seen mbiru diina baytun min buyutillah jàkka yi nag dañ cee gën a ràññeeku ndax bu yàlla wàccoon ci kaw suuf di am fu muy dëkki ci jàkka yi la jëm su ma nee jàkk mooy jumaa amuñ différence jumaa daa gën a rëy rek xaddis boobu daf ne ay nit duñ dajee benn ci jotaay yi wala ci néegu yàlla yi nee na yatluuna kitaab allah wa yatadaarasuunahu baynahum ñuy jàng téereb yàlla bi ak di ko jàngalante nee na duñ ko def mukk lu dul comme kuy bañ daayira daayiraa ngi ni waaw waxal ne waaw daara alxuraan yi la ñuy wax ak yooyu daara alxuraan yi delloo ko ci jamono yonent bi daa amoon ay daara yu ñuy toog di jàng nga ni waaw daarul arqam loola ci la daayira juddoo képp daayira képp la daayira cercle la rek bu ay jullit dajee rek toog di waxtaane seen diina benn ñuy jàng alxuraan mbaa ñuy jàng xadis mbaa ñuy def leneen loolu rek la waaye jotaay yooyu fu mu fi amee nee na du am mukk te nee na malaaka yi wàccee wuñ sakina mooy li ñu tuddee quiétude mooy dal ci ñoom ci ñooñu koy def yàlla dafay wàccee sakina mooy quiétude ñooñu duñ tiit duñ jàq foo leen fekk seen xel day dal seen xol dafay féex gisoo moo tax dañuy dem bay bëgg di jaayu parce que turi yàlla gi neex gim neex di dugg ci seen xol moo ko def te malaaka yi ñoo koy wàccee mu nekk ay onde ak i énergie mu nekk benn fraîcheur boo xam ne même bu ko seen jëmm yi dul yëg seen ruux yi ñoo ko yëg moo tax muy nekk ci seen xol yi ba ñuy bëgg di jaayu di wëndeelu ba am ci ñu mën a tëb sax di daanu loolu ko indi nee na wa ashiyatuhum rahma ba pare yërmande yàlla daf leen di wër yërmande yàlla foofa yàlla du fa mbugal kenn waxuma ñuy dajee nag di fo woote ci turi yàlla ba pare di fo ak di caaxaan mu ne wa xafathumul malaaikatu ba pare malaaka yi dañ leen di wër ak seeni laaf malaaka yi dañuy kontaan ba di leen wër ak seeni laaf képp kuy tudd yàlla malaaka yaa ngi ñëw wër la ak jinne julli ñu wër la malaaka yi dañuy wër seeni laaf dajale ko mu ngi mel ni kuy génn di jàngi xam-xam képp ku génn di jàngi xam-xam malaaka yi dañuy lal seeni laaf ci kaw laafu malaaka yi ngay dox boo ko yëgee ak boo ko yëgul ngir valeuru xam-xam waaw ba tey ñooñu di def daayira dajee di jàng alquran di def moo xam jàngi xasaayit wala di tudd ay yàlla ba tey ñeenteelu yëf bi mooy wa zakarahumullahu fi man indahu yàlla daf leen di tudd ca péyam ba daf leen di tudd ndax ñoo toog di tudd yàlla moo tax dinaay faral di wax ne ku bëgg a siiw tuddal yàlla rek ku bëgg a siiw del tudd yàlla rek bu jàppee ba nga àgg fa nga jëm ñëpp tudd la parce que yàlla lay tudd te bu la tëddee ñëpp tudd la
kon gis nga ne kon ñiy daayira dañuy am ñeenti yëf yu leen sunu borom di defal. benn sakina day wàcc ci ñoom muy dal quiétude. yërmande yàlla daf leen di wër malaaka yi dañ leen di wër ak seeni laaf di leen wéttali ak di leen garde ba pare sunu borom daf leen di bàkkoo ci péyam bu tedd ba waaw daf leen fay bàkkoo. li koy dëggalaat mooy boo demee ci malaaka yooyu ma lay wax ne la dañuy wàcc ci tàkkusaan ñeneen yéeg ñii wàcc fajar ñeneen yéeg xaddis boobu boo ca demaatee da nga ko fekk lii ma lay wax. dañ xam ne bu nu ko toppee mën naa gudd képp waaye xaddis boobu dafay dëggalaat xaddis bi te li ci doy waar boo demee ci xaddis ba ma lay wax ca jeexitalu xaddis ba ñiy toog di tudd yàlla foofu gis nga boo demee ca xaddis ba bu la neexee fii nga ni ñiy jàng alquran d'accord waaye ba tey demeewul noonu waaye mënees na ko wax waaye boo demee ca xaddis ba le ñiy jàng ñiy zikar di wax laa ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar di def ay zikar ñooñu lay wax. boo demee ba fa xaddis bay daanoo daf ne malaaka yi dañuy wax suñu borom ne mbooloo moomu daa am ku fa romb fekk leen ñuy tudd yàlla mu toog fa di leen déglu fekk suñu borom daa wax ne ñooñu di tudd yàlla dafa wax malaaka yi ne leen ñooñu seede leen ne jéggal naa ñooñu ñëpp seeni bàkkaar. am ku fa romboon toog fa doon déglu ñooñu ab diir jàll wala nga toog fa ba mu jeex ngir ne ñii dañuy tudd yàlla malaaka yi daal ne ko ah déet am na koo xam ne malaaka yi ne ko am na ku ca bokkul nag yàlla daal di tontuwaat moom ci boppam yàlla daal di tontuwaat ne kooku nga xam ne sax bokkutoon ña doon tudd yàlla dafa romboon déglu leen képp mbaa mu toog fa kooku sax jéggalaale naa ko mu ànd ak ñii benn yoon. waay dama waxuma ñiy daayira de waaye ñiy fekkee si daayira fekk ay nit ñu toog di waxtaan ci yàlla ñu romb fa déglu leen wala ñu toog fa di leen déglu ñooñu suñu borom nee na jéggal naa leen. xanaa ki jéggal ay nit yu nekkoon di nelaw di jaamu yàlla ci barab ba nelaw fa mu jéggal leen ba ni xaj bañ àndal dafa mujj yëkkati darajay xaj bi ci xaj yépp ba ñooña fuñ tudd seen tur daal di tuddaale turi xaj ba te mooy asaabu ahlil kahfi mooy les gens de la caverne. waxuma ñoom de waaye seenu xaj bi nga xam ni dañ ne bum la laal bum la jege bul ca am soxla bul lekk njëgu xaj nee na ñooña sax turi seen xaj booy ñaan di ñaan ca barkeeb ñooña wala ci seen daraja turi xaj ba sax daf cay bokkaale. kon kay xanaa nag ay nit ñuy tudd yàlla kay nag ba ay nit ñëw wàll si ca kay nag xanaa bu ñuy jéggal ñay tudd yàlla buñ defee li ñu war a def jaar fi ñu war a jaar mel ni ñu war a mel bu leen yàlla jéggalee kon ku fa toog yàlla jéggalaale la comme nit nga gannaaw xaj kay lay boolewaale ci biir mbir yi kon kay nit bu toogee di déglu gaaya mu boolewaale ko ca jaamukati yàlla ya ndax nee na la kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban fala takun alxaamis fa taxlak nee na fexeel nekk borom xam-xam mënoo nekk borom xam-xam nee na demal jàngi demal nga wuti xam-xam nekk taalibe nee na loolu ba tey mënoo ko mu ne kon kun mustamian del déglu fu ñuy waxee xam-xam del déglu prêter attention di bàyyi xel di déglu borom xam-xam yi mënta ne mu ne la nekkal koo xam ne da ngay sopp xam-xam ak borom xam-xam léegi nag boo mënta nekk kuy déglu nga nekk koo xam ne di nga sopp xam-xam sopp borom xam-xam yi ñeent yi boo ci nekkul da nga bëgg alak sa bopp moo tax mu ne fala takunal xaamis bul jéem a nekk juróom-ñeer fa tax la kon nga alaku kon su ko defee nag kon ñi naan ay daayiraak ay toog di tuddi yàlla amul solo amul lay amul wéeruwaay loolee nañ xam ne buñ ko dàqee rek dañuy dàqaale jàkke yi waaw buñ ko toppoon dëgg-dëgg ku ko dàq da ngay dàqaale jàkke yi ndax ay jullit yu dajee la rek ci benn barab ca jumaa ya ba ca màkk ga
ay nit ñu dajale rek gis nga ni nga ko fonkee def ko dara am na ci koo xam ne muy jàkk ja muy jumaa ja muy aj màkk jàppeewu ko dara ay nit ñu dajee di fo rek la sëñ Tuubaa bañ ko yóbboo géej muy julli am na julli ayit goo xam ne korite goo xam ne ba mu koy julli ñaari jigéen dañ ko gis dañ ko doon ree ndax xamuñ luy julli dañ jàpp ne kii day fo rek loolu rek la ñuy jàpp waaw loolu rek lañ jàpp noonu la amee ci yeneen ak yeneen ak yeneen aj gii li muy rëy kaaba gi ak li muy représenté ak la fa ne am na ci ñoo xam ne ñu ngi ca bind ay bind yoo xam ne tey buñ ca àggoon di ko wax kon ña ko gëm dañ jàpp ne julli ñi dañuy fo rek ndax dem ci benn xeer di ko wër seetal li dem ci benn xeer di ko wër ab néeg ñu ne jaamu yàlla la nga ëlbate ko demaat romb benn xeer fóon ko boo ko mënta fóon nga raay ko boo ko mënta raay nga junj ko ne allahu akbar moo tax Seydina Omar ba mu tiimee xeer ba muy xajaratul aswad am ko fóonee daf ne ko dama lay xamal ne la xeer rek nga nag rasulullah moo la fóonoon moo tax ma fóon la de waaye xeer kese nga de kookoo dégg da am lu tax mu wax loola waaye loola am nañu ko xam li tax mu wax loola waaye am na ñeneen ñoo xam ne ci beneen côté ba la ca lëndëm ga xeer boobu ñu teg xeer boobu boo demaatee moom ngay fekk ca juif ya moom ngay fekk ca chrétien ya maanaam buñ ca duggee daal mu jur leneen xeer boobu ngay jël ay xeer di sànni seytaane naan seytaane mooy li ñu tuddee les stèles de seytaane ñu tuddee ko naan sànni jamra ana seytaane yi ngay sànni xeer jël xeer di sànni ne seytaane ngay sànni kon mbir am na kay mbir am na bu ko defee nag ñu ñëw nag ci tudd yàlla baax na wax nañ ko yàlla ñu ko sant waaye gën ji tudd yàlla buñ fekkoon tudd yàlla dañ naan am na lu ci gën lépp a baax waaye mënees naa wax ne rek lii mënta ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim ñu ne ko waaw mu ne fa innahunna al baqiyat salihat nee na boo déggee baqiyat salihat nee na baqiyat salihat mooy juróomi baat yi da nga ne baqiyat salihat ñetti baat la ñu ne la waaw dëgg la kay waaye baqiyat salihat tigi juróomi baat la rasulullah moo ko wax daal di wax ne mooy subhanallah mooy alhamdulillah mooy la ilaha illallah mooy allahu akbar mooy la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim nee na ku ko wax day far say bàkkaar ni garab ay xobam di rusee bam set wecc nee na baat yi may wax ku ko wax noonu lay def say bàkkaar daal di wax ne ginnaaw alquran arhabu min adyabil kalaam ba pare ne waxya min alquran daal ne laa yaduruka bi ayyihunna badat nee na afdal alkalaam baxda alquran mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah mooy gën ji ay kàddu ginnaaw alquran kàddu yi gën ci kàddu yi mooy juróomi baat yooyu subhanallah waa malaaka ya nekk arash moom la ñuy bàkkoo foo leen fekk ñu ngi tudd yàlla malaaka yi yenu arash foo leen fekk ñu ngi tudd yàlla te yii la ñuy bàkkoo yii la ñuy bàkkee yàlla mooy subhanallah walhamdulillah laa ilaha illallah allahu akbar laa hawla wala quwwata illa billah te ñooñu ñoo yenu arash suñ borom gi ñàkk ko wax wóorul de ñàkk dëkkee tudd yàlla wóorul kon mu ngokk yow mi ne kon boo jullee ba pare waroo fa toog di tudd yàlla wala ay yor kurus amul solo yor kurus ba tey ku la ne wérut day wax lu ko neex rek ndax yonent bi fekk na ay soxnaam tegi tàndarma ñii teg ay xeer ñoom abi xurayra di ca tuddee yàlla ci ay lim yu fasantikoo am na ñuy jéem a dajji loola waaye ñoom ña koy wax ëpp ñu xam-xam ka koy wax ci gàttal rek te kooku mooy imaamu Suyuti ba bind ci téere ci subaha waaye daal kuris gi taxu ñoo jóg waaye daal toog di tudd yàlla dajee di tudd yàlla alquran nee na
faskurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ba ca fa aaya ba daana wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta haza batilan wa qina subhana mu ko waxeete qina azab annar nee na tudd leen yàlla qiyaaman bu ngeen taxawee wa qu'udan ak bu ngeen toogee wa ala junubikum ak bu ngeen tëddee tudd leen yàlla kon kii kan la bàyyi ak ban waxtu la bàyyi boo toogul yaa ngi taxaw boo toogul yaa ngi tëdd boo taxawul yaa ngi toog position yi nit ki mën a nekk yépp nee na faskurullaha tudd leen yàlla bu ngeen toogee tudd leen ko bu ngeen taxawee tudd leen ko bu ngeen tëddee sax tudd leen ko kon mooy bu leen bàyyi tudd yàlla kon ak kurus wala sans kurus ci wéet ak ci wéttale ko di ko tudd ca kaw wala di ko tudd ci suuf lu ci nit mën na def yàlla ko santaane sëslaay yaa ngi noonu kenn mënu koo dindi lépp alquran la ak xadis li may wax sànq nag ci ginnaaw alquran juróomi baat yooyu ñoo gën ci baat yi xam nga juróomi baat yooyu bu nekk dafay dellu ci ab yonent bu dee laa xawla wala quwwata yonent bi ko yàlla invité pee yàlla ba nam taaroo la fa nekk nam rëyee nam jéggee dayo immense kenn mënu koo misaal dafa yéemu ba ni laa xawla wala quwwata illa billah allahu akbar mooy takbir laa xawla mooy xawqala allahu akbar mooy takbir yonent yàlla ibrahim moom la yàlla waxoon rayal sa doom ji mu takk bët ya teg paaka ba dawal dagg ndekete ab xar la rayul nit bi mu ubbee bët yi gis ne xar la rayul nit ki jóge ne fa bu yàgg ba ab xar remplacé ko loolu yéem ko mu ne allahu akbar laa ilaha illallah nuuxin ba nga xamee ni gaal ga teer na ak tuufaan ba nam rëyee woon waaw jékki-jékki gaal ga teer kàtt na bi yàlla na tuufaan ba meloon lam yóbbaale ak li fi des nii sun borom defee lii mu ne laa ilaha illallah alhamdulilah ku ko wax mooy aadama yàlla daf ko ëf ruux ba ruux gi dugg ba yegsi ci bakkan bi mu tichëli yàlla yankewal ko mu wax alhamdulilah mu ne alhamdulilah sun borom ne ko yarhamukallah yàlla yërëm demal ci ñële taxaw fee muy malaaka yi demal nga nuyu leen mu ñëw yàlla insufflé ko mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi ñoo ñu tontu ko waaleykum salaam mu ne ko lii mooy sa nuyoo xeet subhanallah kan la subhanallah malaaka yi yenu arash ni mu rëyee yàlla ni mu ponkalee yàlla ni mu ngandee yàlla ni mu yaatoo amul fu mu yem ñu ne daa toog ci kaw ab siis ci kaw gàngunaay baa ka ca toog ak ñu ne daa am ñu ko yenu demeewul noonu waxin la de loola na muy rëy na muy diisee ña ko yenu te yëguñ diisaay ba ñooy yéemu ba naan subhanallah lii moo gën ci kàddu yi ginnaaw alquran gën ci kàddu yii la ca gënate ci juróomi kàddu yi mooy yonent bi nee na afdalu zikri laa ilaha illallah gën ji lu ñuy tudd ci làmmeñ gën ci sikar yi nee na mooy laa ilaha illallah kon zikara ngoog luy zikar kan moo nu ko sant lenn ci li muy jëriñ ak ndax lu ñuy defee la ci ay waxtu ak ci lu dul ay waxtu ndax loolu moo gënoon tax a jóg mbir mi ñenn ñiy tudd yàlla ci ginnaaw jaamu yàlla yi nga xam ne sant nañu ko bay yori kurus bay defi daayira ba àgg sax ci ay cant ak lu koy nuru jaadu naam jaaduwul kon mel na ni lum ci mën a doon la ca aju ci ay tont bu di léppit as lëf indi nañ ko ci ñu ngi jéggalu bu baax di wax ne bu matul ci ñun la waaye lépp luñ ci andi mënees na cee dolli leneen ñu ngi ñaan suñu borom dolli ñu xam-xam ñun ak yéen suñu borom yërëm ñu te jéggal ñu ñun ak yéen suñu borom may ñu fan yu gudd wér gu yaram xéewal yu yaatu kàttanal jaamu ko te bu nu ko jaamoo yal na nu ko nangul sàmmal ñu sunug liimaan ak sunug lislaam ak sunug lixsaan fii ci àddina ak fële ci àllaaxira ñu bokk ko njaboot geeg jullit ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu
barakaatuhu barakaatuhu barakaatuhu barakaatuhu barakaatuhu barakaatuhu barakaatuhu barakaatuhu barakaatuhu barakaatuhu barakaatuhu barakaatuhu